jërëjëf Seexu Bamba yaa mata àndal ku la am dootu ñàkk bay ñeetaani jërëjëf Seexu Bamba yaa mata àndal ku la am dootu ñàkk bay ñeetaani أصل الشيطان الرجيم من أنثى بك وصلت من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من شر الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم اللهم بحق وجه الله تعالى الكريم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتل صباح ناصر الحق بالحق الهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم صلاة وسلاما وبركة تقود بها لسعد القديم قائله أدعو إلى الإله بالتوحيد وما رأيت أن من محيدي لله أدعو بالتفقه بلا ميل لغيري وكل خبلا لله أدعو بالتصوف مع مكارم الأخلاق وهو سمع مختار وردت له في العالم ولحانك يا معين وبك نستعين الإسلام من بدون لن تبع مصلنا خاج الدين يقل لن إيمان إسلام إنسان إيمان مو جروم بن mbir la islam juróom la ihsan ñaar la te da ngay jikko fukk lañu fukk la ci andi yu matale lool ñu xoolee seen li muy diglu lépp mu ci nekk ñam ñu àgg na ci borom moom mbay wax ak moom jëflanteeg moom mu koy digal di ko tere nag yeneen di yëpp alayhi salaatu wasalaam weesu wuñu ko wala yegguñu ko وليهب توعيد كل مرسل وكل صعب وقد حزلي لست أزك أبدا في كوني دار البديع عدما للكون وهذا سبب لك مستدق كدك على يالا تبارك وتعالى كي كان كل مم كي دك على يالا برام day fekk mu matale ak borom sëkk waral ci moom mboolem la war dàq ci moom mboolem lu jom raganal ci moom mboolem lu dagan sababtu li xayrillahi ma lam yaliq bi wa zabali xayri daar moolaaya sadi sëriñ mi àggoon na ci wéetal boromam fa kenn mas ci yàgg lépp lu mu gis wala mu di ko dégg ko ci borom la koy delloo wallazi lam ara xayruhu wala arahu fi zayn hada wana wala naa dégg ko naan bu léeg-léeg aloom na ko sante coy mënul wax du yàqu la ndax coy lépp tax koon a jub karatal doomam kay la war a sant li an qaada an jaabun yafus bil muna wa ma aqani an sukri mawlaaya asbaabu nu xoolee mboolem mbindam yi ak i jëfam ak i waxam dañuy gis ni wéetal boromam ak li gën a doon ak jublam kasbiya tawxiidun wa madxun li nabi alayhi taslima xafuri musnibi li ñu bind itam bu nu xoolee day mel ni day firiku ci moom ndax nee na واجب الإيمان أن الأسرى لربنا ولا يكون للورى ليس يكون في جميع العالمين مؤثر في أثر ما سيقين xoolee waroon na gëstu dañuy gis ni toog na gaynde dafa ko dara duli na itam ci ndox te labul aw nag itam réer na wut si ko ba mu ñëwee moo jub ko naaw yëggi ko dafa noonu fereetam nañ ko taxal ci ñu jam ko noonu jox nañ ko posan boo xam ne benn ngaram ci moom mooy rey aw ñay naan ko jóge fa lu mat junni ñu boole ci lu mat junni ngaram yi yëpp def ko ci benn mu naan ko yëpp lu muy leeral moo di mbindeef yi ak mbir yi defuñu seen borom mooy def sittu lisil kalaami ahsanul kutub xabilaha wa bi fasirul kutub am na itam loo xam ne képp kuy am murit na koy jéem a ràññee ni ko jéem a xam sëriñ danañ xamat boromam ak màggam ak wéetam na mën ko màggal di ko wéetam nañu itam suñ borom dara waru ko lu muy def ak bàyyi ki ñooyam ci moom itam leeral na loolu ci ay ci may sëriñ bi ak ci jaglem baana lana jawaasu fi'li mumkini wa tarki fi mu'til muraadi bi kuni sëriñ bi doon waxtalloo nee na malaayika yi alayhi salaam sopp nañ ko la mu gënal leen seen bopp dañu koy liggéeyal itam malaayka yi nag alayhi salaam moom leen a war a gëm leen wekk di leen màggal sëriñ bi moom bu demee ba ñu koy màggal ñoom malaayka yi di ko wekk ñu tegtale ne moo di amul leen lu ko war ci ñoom lu matalul
nekk am murit nag lu ko war a moo di mu gëm ni malaayka yi am nañu doon gisu leen ñoo gën a bari itam mbindeef yëpp yu ñuy gis loolu tax fonk nañ leen ci misaal ñoom ñëpp sëriñ bi nee na buy bind dañuy sàbbal màggal ak ngi yéemu ci muy bind isa katabtu ittasa xarsul maliki wa tasa bi tasbihi kullu maliki nee na itam képp ku ko bëgg def lu ko neexul malaayka yi alayhi salaam ñoo koy jiñ dafaxtil amlaaku kulla man araat ma soani wa bihi yujabu marat ñu dem dañu koy liggéeyal wali hab su ne wahab liman xadamani ixsaana malakan masuwan aw insaana subhaanahu wa taala nee na sun borom da ko may bi kenn ku mel ni yonent yëpp alayhi salaatu wasalaam wali hab kaw nii ka kulla mursali wajan xurufi ka fi ali rusuli noonu yàlla da ko def mel ni kenn ku mel ni yonent yëpp aw xarafam taxaw jëfe ab yonent li muy bind ay mbindam itam ñuy jubal jëpp ñëpp ku leen yor leen jàng taxaw ci ñoom ay mbindam itam dañuy jubal ñëpp ñu leen teg ci yoon suñu borom gërëm yonent yi nag alayhi salaatu wasalaam ndegam gisuñu leen li war moo di ñu jàpp ci kii mel ñoom ñëpp vraiment li boole am na ko waral ci bépp yonent la war ci moom jommal ci moom la jomm ci moom daganal la dagan ci moom yonent bu ci tudd wax alayhi salaatu wasalaam téere yi itam moo leen a war a gëm waaye gis nañu sëriñ bi wax ni xaala li sadriya alimul kutuba bi xarqi aadatin wa xaala li kutuba ak wahab liman yaqru aw yaktubu xayral muna yaa man atadni kutubu awrasanillahu kitaaballahi wa jumlatal kutbi bi xisbillahi sun borom boole na téere yi yëpp ci ab dënnam noppi ni ko di ko binduloo tol bind mu ànd ca moom téere yi itam ñuy bari day mel ni seen itte yu jub moo di xamale wetu yàlla tabaraka taala ak màggam loolu jàllee jaamu ko mboolem téere yi itam dugg na ci biir alxuraan no digloo yonent yi alxuraan nettali yëpp ku ci ne mu ñëwee lam wax ay nitam moo di jaamu leen yàlla tabaraka taala te wéetal ko amaa arsalnaa min qablika min rasulin ilaa yuuhaa ilayhi annahu laa ilaaha illaa ana fa'buduuni sëriñ bi moom nee na ay mbindam mboolem jaamu yàlla yi ñu ngi ci nga leneen te nee na mboolem téere yi la ca wéy dugaluñ ko ci te nee na jaamu yàlla yëpp lam nañ ci suñu borom fekk mbindam kawef doona makaati bi ibaadaatu ma taqarrubi kulal masaaya jamaa bis penc itam war na bépp jullit mu gëm ko la fay xew lépp sëñ bi nag may nañu loolu ak wóolu boobu nag dañuy nettal la fay xew ku fa yàggee zaali rabbi anatil wujuhu falil jinaani minu li tawjihu wala nil abrar fi uxraaya man xaabili bilantiha xiraaya sabaxtu xayriya ilal jinaani xabla qiyaamati mamtinaani naka moom dañuy xibaar la fay xew daa mel ni ina war mu di topp ci moom lim la wax lu ko tax xam ne li muy wax foofu rek mu di la am léegi na loolu nag ci ay waxam ni jigéen na lool wala naka dara xaju fi na ko doon sàkku ci moom defal ko tabax mu ne ko ndax loolu xam na ci àdduna itam lu baax rek moo fay jëriñ ak ànd ak moom yëpp naa na ko gis ci mbindam ak yoo xam dogal bi namit warees na ko gëm moom xam ne suñu borom dogal na lépp waxtu na leen ay app yu ñuy xew te mi nag nee na lépp lu mu bëgg suñu borom dogal ko moom yaa man bi tafsir ya tujril qadara ak sirtu lazi saa al ilahu wal ilah isaau ma sirtu bila durrin wala wa kullu ma aratu min ko faal neke moom suñu borom lu mu bëgg mu dogal ko te moom lu mu bëgg suñu borom dogal ko mooy li ko soob mooy li soob yàlla te li soob yàlla mooy li ko soob am noonu ay militam ak képp ku bëgg njëriñ ñuy topp mooy bëgg bëggam mën naa ruña sa wax ci jaawar fukk ko mokkal su ko laaj ci bàmmeel moo xam nga ko mu ne ko insha allahu mu ne ko sa allahu naar benn comme soobee yàlla mu ne ko soob na yàlla ba pare yéen a ngi dégg weer ni lépp lu muy ñaan ci ay mbindam lu am ba noppi wax laa ilaha illallah muhammadu rasulullahi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sallam wa barak ci aw làmmiñ yoon bokk na ci ponk islam te mooy dugal nit ki ci diine yeneen bi moom nee na léppam day wax baat boobu nee na itam ak leeram moo di loolu daaw laa ilaha illallah muhammadun arsalahu ilahu nee na itam sun borom def na mbooti baat boobu ci ay mbindam
ila tawalifi yaqudullahu asrara la ilaha illallah. xam na ne baat bi li muy firi mooy wéetal Yàlla tabaaraka wa taala ak topp yonent bi. sëriñ bi moom mu ngi tudde boppam Abdullahi xadim rasuli yi mu ngi sax ci jaamu yàlla bi sax ci liggéey yonent bi. julli juróom gis na kenn gënu leen a gën a màggal gën leen a fonk suñu Tuubaa xaadulu mu xaralu ndax bi leen suñu borom farataale ba tey suñu kuy sànni ab dërëm ci digg géej ngir leen taxawal suñu xoolee yi tamit noonu rafet njort itam ni dootuñu am di gën a rëy ci musiba yi moo di dee koo xam ne ragalu ko ngir suñu borom ñu wax nag weeru koor te moo di ramadan gis nañu ko gën a màggal suñu bi mu toll gis nañu itam ko gën a sopp ci moom inni uhibbuka hubba saari za talabin min maliki fekk ishaadin bila awadi de taru day wax ak moom ni muy wax ak jëmm yi yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi yem ci am yëpp ak yi ci bare bare bu dee ci waajam mat itam noonu sahra siyaami shurul rabbi samadi raafi sama bi xayri ahmadi sirta qabulin rabbi la sharika lahu fil mulki walhamdi rabbal jinni wal basri ko wóorul ci weer bi doo def la dara loo sëriñ bi ci weer bi war naa tax nan murid yi na koy gën a màggal na kem kàttan joxe moom daa mel ni mooy li nga xam ne moo taxoon ñëw sëriñ bi li set daana joxe lu bari lool xool ñëpp di ko yéem mu joxe ci waxtu wu nekk gàcceel na lool asaka na ko mu mas a wax ci ay doom joxe ko man ni ci loolu laa nekk xañ màkk yi sëriñ bi bëgg na ko lool ci ak dundam ci saahir waaye jamono mu koy bëgg la mel ni ku nekk ci tubaab yi ci ak mujjam ci saahir kenn kon loolu ngant na walazi xeqa jismi an siyarati lakin lisaani loo qalbi sawaaru xajji bi qalbi taqbal waqfini xatan wal tammo zeyni kammil ni bi ma saana jël bar bi képp ku am murit képp ku nekk am murit moo déggee sëriñ bi ni muy métit loo na ko dem siyaare yonent bi sallallahu alayhi wa sallam barak te mën ko te boole mboolem ñu ci wax war ngaa dem xam ne farata la ci farata yi sëriñ bi nag boromam mujj na may ko mboolem ñu koy wuti foofu fekk si ko nag itam waqaatibuhu bil madhi aw bi taybatin wa inni lahu jaarun naa koy suuru day siyaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fu mën a nekk mel ni dëkkaale nga moom taxaw moom muy laa sant rasulullah sal muhammadun xayri amil jaari salli salaatan li tukawwinul muna li taxuudu xarafatin wa mina suñu borom bind na kaaba ga ak malaayika alayhi salaam danañ koy yëkkati andi ko Tuuba ihsaan moo di jaamu yàlla tabaaraka wa taala ba mel yaa ngi koy gis boo ko gisul nga xam ne mi ngi lay gis muzaahadatu ak muraqabatu sëriñ bi moom nee na boromam ab xaritam la ab soppam la te dëkkaale na ak moom di wax ak moom kon mel na ni fekk na fi ab jaam mën a yam ci boromam képp ko ànd ak moom man ngay jéem a teewlu suñu borom ci lépp lay wax da nga koy def tudd ak jaamu yàlla moo tax ba mel ni yaa ngi koy gis boo ko mënul nga bàyyi xel ba mel ni mi ngi lay gis nga xam ne mi ngi lay gis boo ko gisee boo gisul mi ngi lay gis sëñ bi tam am na lu mat fukki yu mu nuy digal ci tàdda ngay jikko yooyu yëpp ci nekk àgg na ci kenn mënta yegg loolu war moo di ci jéem a sonn kenn kàttan mu dee xam-xam nee na alamani ma kaana xablal xalq man kaana li bi karami notul jiitu ñu xam bind benn mbindeef naan boo lañ ko xamaloon alamanillahu alim ndax alamtanil xayba ak wa jaari aadini wa saa xulumin wa qaribu taalifi al xulum alati na at ani naasi musa noom fa aadi bi xafa bu dee karsa mu di rus def loo xam ne suñu borom da ko aramal wala mu sib ko wala mu woyofal ko lu sa bàyyi lu mu waral ak lu mu sopp ak lu mu royal sëriñ bi naan lam am na maalam yu fii di jubloom amul da masa jublu amul njëriñ moom jubloom ci ab xol lay amee fekk jubloolu amul njëriñ ci ab xol du jublu lu ñu sib ak lu aram ci ab xol te ab xol lu mu jublu ay cër du ji jëm ci loola sant itam nee na sant na yàlla tabaaraka wa taala ci lépp ak lu mu gërëm ci moom mu sant ko jox
sant goo xam ne kenn mësu ko def te kenn dootu ko def nay bari mu tudd sakartuka allah bil midaadi yaa waaxiba nasati wal widaadi sakartu allah bil xilaami yaa matifan bi afdalil kalaami kana bind na julli ak koor ak taxaw guddi ak yëngut yi ak dal yi kon ku doon am murit mu dee bëgg sant dangay sant ci kenn ci yooyu mu tudd fii la feneen ni itam doo sukóori bi qur'aani rattiloo min saati tixaayi wali wala mu sellal moo di lépp looy amal son borom képp tax soli mi nee na wàjju rabbi xaradi lépp lu may jëmmi boromam moo cay bëgg-bëggam ci lu sax kon war na jublu jëmmi yaa tawatan la wala jëmmi suñu lépp lu ñu def waaye na koy wax war na koy fas ànd ak xam ne mboolem suñuy xam-xam ci moom lay jóge kon duna ko mën a nax tab itam jikko lay doon ci nit képp ku ko yàlla waxoon wala bind santal ndax képp ku tabe taxe na naa ko xam ne xamoon yoon suma nas yi foofu laay ko jox na képp ku ko bindoowul nga di ko jéem te joxe sagam xet mi dina ko faj sa soxla te xam ne mën nga ëpp tuyaaba boobaa ka koy bindoowul ndax jafe gi muy jafe ci yow nopp itam bokk na ci li gën a mën a musle ci bàkkaar yi ak xëy bi lépp luy rawan xëy mi ne na moom ay waxam da ciy jubal wajaal kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawir wa qalbi arsida lawet moo di bañu tooñ bañu fayu mooy lawet sëñ mi ne na xafootu anil aadaay turan li wajhi man nafax bi xëyri sarmanan la su at fond ñu waroon kii ñëpp baal na ñu koy tooñ ñëpp sulmi ma bila subut justu bila an kabut yaqilu umri wa yabit ilal jinaani sulama salaahi bi islaahin wa afi bila sulmi dama man xalaw ni ci taburi wa salmi kon waroon na jéem a sonn kem kàttan muñ itam wax di muñ mooy taxaw ndigal yi dañ def ni mu ware ak bàyyi tere yu faw mu di moytu neen yi ak lépp mën a ñàkk ci wax wala ci jëf mi nee na sabartani an kulli ma la yanfa'u minal mubaahaati wa kuntu adfa'u sàmmante moo di moytu lépp luy waral def ak mooy wala bàyyi ndigal sëriñ bi àggoon na ci foo xam ne jéggi na day lool nga ne xool nettali noonu gis lool diglu lépp luy njariñ boo ko déggee ndax jéem mooy tax man lépp loolu jéem doo ko mën du gaaw loolu nag mel ni ci njàngum xam-xam la gën a jagleen li ma leen suñu borom dimbale nga mën ko andi ndox suñu doon ma toll xadim xooloon wax na leer waskur xayaati bi ko yaa sakuru yaa xayra ma naalahu sukuru nasaa li islaamu inda xurbati la dal jazairi muniru turbati wustu ayaatan laa tura li xayri mujizran baanat li usni xayri subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillaahi rabbil aalamiin.